rawatina lii di asma. ballonnement. dee boole ne biir yi koor gaa ngi ñëw. Assane bàyyil koor gaa ngi ñëw waaye tamit nag tamit. yàlla koor gi yow de. raay mu sedd guyu daw leen jël si ko fii si bitigu solution ngeen foroote seen yaram wi rawatina yéen ñu doon wër si gàmm gi bay bëgg a dee. fépp ngeen dem fa daw leen ñëw jël si raay mu sedd bi ngeen foroote seen yaram wi mu sedd guyu bu leen fàtte foroote wala soxna si waaye bu leen fàtte jox soxna si yéen mu foroote leen bu ko defee bu ngeen forotantante mooy indi batantante ngeen batantante si kàttanu sunu borom. ma kon foroote beeg batante bi bokkuñu. man ma yaakaar Assane foroote bi mooy bati. non fàtte maam ni ngay foroote ak ni ngay batante bokku. ok c'est bon batantante yaram yi mën na koo def yaram wi comme ça loqati teg si ginnaawam jàllal Assane jàllal mu loqati teg si ginnaawam yow nga maasee ko sa ginnaaw yow Assane jàllal wala nga loqati teg si sa dënn Assane jàllal jàllal après nga teg ko si dënnam. ñu nuyu waa Gandiaye Gandiaye ñu ngi leen di nuyu. ñuy seetaan leen ñu baax a baax a baax. waaw kon nga ni ko foroote nag moom nii rek la da ngay diw sa yaram foroote. waaw ok foroote bu ànd ak bés si carte na sunu borom sa xol dana sedd guyu daw leen ñëw jënd si ko fii si bitigu solution. Modou Sarr nee na su ay foo gàmmoo maa nga gàmmoo Touba Mbakke. Touba laa gàmmoo kon boog mi ngi noonu. ngeen dem ci loolu noonu mooy raay mu sedd bi ni ko Assane waxee góor gu néew kàttan. si carte nag sunu borom bàcc mu leer nañ. am na fii si bitigu solution soxi bu nee naa la boo bëggee am cër. da nga ñëw nga jënd si sunu bàcc mu leer gii ndax dafa am ñu ñàkk kersa ñoo xamante ni wax dëgg yàlla su bàcc bi leerul rek duñ la respecté. waaw duñ la jox cërit léegi nag cër googu noonu mën nga koo dabu ji da nga ñëw nga jël bàcc mu leer bii si carte nag sunu borom loo ko meree nga wan ko fee. ah bon maam jurut xas jurut xuloo jurut dóor waaye boo jëlee bàccu gré gi da nga ko corriger si carte sunu borom te du si man dara. ah bon bilee da nga koy corriger. d'accord waaw da nga ko corriger ba mu xam ne corriger nga ko. ci yàlla waaw waaye jigéen ñi ay wax léegi mënutu leen a corriger da nga ñëw nga jënd si bàcc mu leer gi nga corriger leen. mais sëñ Mbacke nee na say communication moo ko yor nag de. waxtaan say communication. da ca am doole waxtaan. sëy Mame Mbacke si la wax na ko ba taay ci émission yi yow tey nga ñëw wax communication kese da ngaa bari wax dong lañ lay wax wala ñu ciipatu la communication wax ju bari daa man dara. dëgg yàlla wax dëgg yàlla Mbacke si la waxul woon lii de. yow nga war a ñëw war a bàcc ne ko bàccoo nekk fay ratatate rek naan communication non Mbacke si la dañuy xont yow noo ñëw war a bàccoo di ratatate naan communication ko fanaana la communiqué ba xam ku lay faale. acca communication ngi noonu kon de xanaa ñun ñii di wax xanaa wax dëgg yàlla nañ communiqué alaaj yow yaa gën a xam li may wax waaye da ngay bàyyi Assane di communication ngay gën a Assane di dem déet yow xam nga li may wax ab sëy ni ko communication di yore mbàcc mi nekk fi leer naan ñi nga naan communication bëgg fee bàyyi mbàcc mi acca bàyyi leen te communiqué gis communiqué dana la demal RTS nga communiqué ci foofu maa nga dem solution TV aman fii xool mu fi ay communiqué non Mbacke moo tax ñuy jàngale wax dëgg yàlla ni ñu xoolaat seen jàngale bi ab say communication ko yor Mbacke mi ne ilaha illallah non samay bi muy jàngale say na ko xoolaat na bàyyi li muy def communication kese mënut a régler dara fii moom xanaa leneen mais ab sëy communication comme na sax si communication gis bañ a jël si bàcc mu leer gi war na laahi kii poto la lay def ne ratatati góor de moom wax ju bari jigu ko moom nekk fi ratatati rek loolu la lay wax kon góor wax ji wërta bari jëf ja daa war a bari jëf góor da ngay jëf te bàyyi wax jëf jooju nag ku bëgg di jëf da ngay ñëw ba fii si bitigu solution nga fekk fi ñu ne nga ne leen am jaay ma bàcc mu leer ñu jaay la nga dem sa yoon wala nga woote ni indil leen ma bàcc mu leer ñu indil la ko nga jëf noppi gis sa kër dina régler te doo communiquer waaw da nga ko corriger bu baax a baax a baax am na fii si bitigu solution li nga xam ne nag moom mooy karaw gi dagg su defee engrais mën naa mu sax si carte nu sunu borom mi ngi noonu yéen ñi nga xam ni yéen a soxla boutique la solution 77 la 78 la 426 66 77 78 426 66 77 wala 75 630 50 54 Assane jékkuwuma de man samay raison laa ne dégg fa di communication léegi ak nit ñi àtte ba xam say communication ban communication yow damaa xam ne kat son bu da ngay xool rek soxna si dem si bu kaay daj lu ne lal bi
takk affaire yi takk junjum yi defaru ba jekku ñëw nga ne ko kaa ñu waxtaan waaw xoolal rek sax loolu est-ce que yem na maanaam nga toog naan ko ratatatatat émission ñoom saa njóogu bi démb Assane Mesere li muy wax xamu ci dara gis nga Sonko lii Sonko laa ndaw si moom yaa imam sa communication la yaa imam waaw Serigne Souhaïbou. waaw yaa imam sëy communication la wala du sëy du communication communication bokku ci man kay dégg naa Assane. yàq na dëgg imam léegi communication xoolal léegi mu yàq sëy bi léegi daal ni ma du lool léegi imam nag man bu ngeen may àtte Assane kay sëy moom Souhaïbou. ah mën nga ne 80% sax communication la. wallaay ndeysaan waaw. ndax lépp lu nit war a seq ki mu ko war a seqal rek waa man nuyoo ma sax waaye naa wax loolu ba pare rek. wallaay wallaay maanaam communication bu manqué ci sëy. moo xam buñ bëggee jëflante ci lekk ak naan wala bu ñu waree jëflante ci lan lu mu ci mën a doon. dana am gàllankoor ndax communication ba wala fu ma ne léeg-léeg nit togg lekk bu neex waaye façon ba mu la ko joxee wala lam ca teg rek wallaay boo moytuwul doo ko lekk. wax nga dëgg de waa ñu nee na ndaw si plat bu neex la togg ñëw buux ko jëkkër ñu ne ko wannal. wannal waa gis nga nga waaj na ko suur na. wax nga dëgg de loolu problème mu communication léegi te wannal mooy lekk rek waaye waxi. waaw baax na waaw jërëjëf kon man daal waaw mi ngi lay fay mi ngi lay fay imam bàyyi imam wax na ba pare garaawul imam nee na 90% yi daal communication la bàyyi la waaw wuti naa wala ba pare wuti naa renfort imam yi renforcé nañ ma jërëjëf imam mbër mu donga li ñëw arbitre war a soufflé nga nekk naan kaa ñu waxtaanaat biteel bu mujj dañ lay avertise jërëjëf nekk communiqué li kon gars yi diglu leen Souhaïbou bu soxna si ñëwee ba war a tëdd yow léegi non gars yi xam nañ communication la fan laay waxee xam nañ ñoom xam nañ li may wax ñoom xam nañ li may wax ma it nañ communiqué xool ba xam nañ communiqué bi lay communication bu xuloo lay mujjee ak i tàcc Alhaaji Mouhamadou Diouf ñu dem ci li ñu bëgg a wax